asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu yéen mbokki taalibe yi ñoo leen di nuyu ci jël siyaare te di ñaan yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm di leen ñaanal jàmm di sàkku ngeen ñaan jàmm ñoo jël seeti nag émission bu mag bu rëy bii ñu fi da xam-xamle ñu gën ko xam ci Sénégal démb ci seen mbokk El Hadji Mor Mboup taalibe El Hadji Mame Thierno Birahim Mbacké di leen defal émission bi daante ànd nag suñu historien bu mag boobu ñu ko Papa Mboup mu xaw a mi tardement waaye yaakaar naa ne balaa émission bi jeex dana ñëw dabe si ñu ngi siyaare ñëpp nag di ci jiital nag sëñ Mountakha Mbacké xalif généralu Maam Xaadimu Rasuul di siyaare waa kër Sëñ Tuubaa yëpp di leen dokkal ci màggal gu mag bi su sëñ Bamba mag bi ñu jógee ci di leen siyaare bu baax a baax a baax di siyaare sëñ Ebo Mbacké di xalifa sëñ Fallu Mbacké Xaadimu Rasuul ak mbalam rakk bi yëpp fàttewuñ kenn di ci teg sëñ Abdou Fata Mbacké mu sëñ Fallu Mbacké mu Xaadimu Rasuul di ko siyaare bu baax di siyaare soxnaam soxna Ndey Jaay Fata di siyaare nag waa kër Sëñ Tuubaa yëpp seex seek sëriñ seek taalibe yeeg ak mbokk yu mag yi nga xam ne ñoo ñëwoon màggal si ci bisu sëñ Bamba mag bi nga xam ne Sëñ Tuubaa woon ku ko fekkee na ma ci sant de te tàmbale ci ginaar ba ci nag ak xar ak gileem seen màggal ko màgg bi bis bu rëy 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 ñu màggal ko màgg bu def di ñaan yàlla yàgg koo fekkee nag ci siyaare sëñ Madu Lo Ngaabu loolu tamit nag du ma jóg ci di ko wax taxawaayam rafet na lool ci dëkk Maam Borom Tuubaa Mbacké gi siyaare El Hadji Mame Thierno Birahim Mbacké ndamal daaru xalifa sëñ Cheikh Awa Balla di ñaan yàlla may ko wér gu yaram ak wér lay tey jii nag sunu émission bala noo tàmbali dañu ci cité ku mel ni Adja Dior Amsa di madame Mbacké di soxna ci sëñ Amsatu Mbacké ibnu Cheikh Xaadimu Rasuul mi liggéey bu dee ci dëkk sëñ Bamba Maam bii Dior Amsa sooy Dior sëñ Amsatu Mbacké kooku mooy borom social bu mag bi Dior yàlla ak Dior may ak Dior bi ak Dior bu neex maa waa jëng saari turuma jigéen te ndee la maa jigéen maa am ne añ la ne keroog mbul ne añ la bu jëkk la sotti kooku mooy Dior Amsatu bu mbaax mi di def social bu mag di tàmbalee HLM tàmbalee Saam Jannatul Maxwa bokk col mu baaraka la sancaan yi est ouest le nord et le sud fépp foo xam ni doomu aadama dëkk na fa yaa xam ngay néew yu doole yaa xam nga man sa boor teraangay Dior dugg na fa muy Dior Amsatu rawatina bi si koor gi teraanga yu bari la joxe na dund joxe na suukar joxe na yére joxe na lépp di ket nag sëñ Abdou Mbacké sëñ Abdou waaye nag noonu la war a mel de wenn misaal maamam Dior moo tàgg moom lañ tàkkoon njaar ndem ba Dior muy doomi buur di noobal une femme qui n'a jamais perdu sa valeur ko xam ne léppam da ko jëlee Dakar ñu investi ko Touba Mbacké di intellectuel de haut niveau waaye bi mu ñëwee Touba Mbacké daa bàyyi lépp boo ko fekkee kese yëm satul Mbacké bi si sëñ Blaat Mbacké mbaa bi sa màggal gu mag gi Dior du sol daal du soli kawas mbubu sax du ko saraja lépp lay nekk ci liggéey bi nekk pour liggéey bi jag muy Dior Amsatu Mbacké mbaax moom xam naa nag émission bi dafa xaw a gàtt waaye des na waaj émission bu mag ci moom Dior ndox mat na ko ci ndam ki laa seen perte sa valeur di jigéen du mag ju riis ñu dénk ko ku mag muy sëñ Amsatu Mbacké mbaax mi ngi faj soxla yi doomu soxla yi sa gay di siyaare nag ayotu maam Xari Mbacké mi bokk sëñ Amsa ndey ak baay ak sëñ Mudu Mbacké si ebla kanam ma ca Kaba Gay soxna maam Xari kenn du bu doon góor yaay bàyyi sama waay foo ko sëñ Ablaat yóbbu woon ba léegi bu ñu yaatoon jamono fa la koy fekk monsieur Dranché Métar kooku mooy yaayi Kara yaayi si di yaayi moom di jigéen di am jom lool
ñu dégg sëñ Cheikh Say lool yor jikko puso ci kër sëñ Cheikh Say di ñëw rek mbedd mi dëkk bi nekk di Touba est-ce que fi mag waa kenn dafa gën moog ca dëgg magam ju baax ci soxna may laat càmmiñu sëñ Saliou Mbacke bi sëñ laat Mbacke mi ni joo ci noppeegu kon soxna maam xarit dundal loolu dundal ñu ngi lay siyaare jërë jox sa wàccukaay di saare sa waajur baax woowu soxna sa gay ñu ngi koy siyaare ci dëgg siyaare bu mag a mag a mag cee ñaan yàlla may ko fan gudd ca may ko wér ca may ko wér li ajaa maam xari Fatou Bintou mi dina sol bu dul soxtoon yow lay def mu nawle la fa mu la yóbbuwoon ba léegi yaa nga fa dara sa woo mel sax am jom lool di dimbalee bokk ci jigéen ñi baax ñi nga ne war ñëpp war a ñaan yàlla yokk fanam ci yokk wéram di siyaare nag ñi mbokkal bay ñëpp waaye nag di siyaare Mame Balla Mbacké la bienfaiteur de l'islam teraanga juré jim def ci màggal gi mu ayatu moom kay ba mu baax mi du ma noppi da ko joobee de la grande dame de tout le temps qui n'a pas de saveur soit na Mame Balla Mbacké mi fekk soxla di miskini girimi di maye woto di liggéey juma bu xel ko mu ñëwee kenn du ko man soit na Mame Balla Mbacké yàlla na yàlla yokk fa di saar sëñ Balla Jaxate ak Cheikh Papa Ndiaye jàmbaar ji la grand de sëñ Cheikh Saliou di kenn ak El Hadj Papa Gueye représentant sëñ Saliou ci Dakar ñu leen di siyaare di wax nag ni sunu xol sedd na guy ndax bisu sëñ Bamba bii ñu doon seenu ñëw na ci bismillahi rahmaani rahiim waaye jàll na ci alhamdulillahi rabbil aalamiin ni ñaan yàlla nag yaa ngi ko fekke yaa ngi ko teewe te ñaan lépp luñ ci def rek yàlla na yàlla yonti jëm sëñ Tuubaa Mbàkke gën a doole kattan dem du kattan ba jàpp ko fekke tan yi xar yi di ñaanal Seex sëñ Bamba yi ak sëñ Tuubaa yi nga xaaj lu def noonu ko ci bis bi waaye nag di ci jël sëñ Mamour Mbacke Fallu bi ni joo ci noppeegu sëñ Fallu Jaay ñu ngi koy ñaan yàlla may ko fa dugul te may ko wér te may ko wérle di siyaare ajaratu moom keek Alaaji Ablaye Take mi xam tak fenn ku ñu mu tàggat ci la ñaari fukki nji rek juróom benn yi daal liggéey ci kër sa ñëpp la recevoir kenn ku ne mu dafa yow teraanga kon ñu ne ko ñaan yàlla may ko fa dugul léegi nag bala noo sori dañu jox kàddu gi historien bu mag bi mooy Papa Lomb xam naa day soog ak si ndax tey dana bëgg waxtaan ci damel ngone ndeela sobel demee ca Kajoor ci bëgg waxtaan Alaaji Pape kàddu gaa boobu waaw a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun mboole murid yi delsi naa di sant yàlla rabbana moom mi mu wàcc àdduna jëbbal ma say xisaali bismi ilaahi yéen murid ci laa dalee samay waxin ci laa dalee samay jëfin ak barke say xisaali asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi muy nuyoo jullit ak mbokkum jullitam waaye nuyoo taalibe ak mbokkum taalibe di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha alxalifatul aam li tariqatil muridiyya di ñaan yàlla guddal fanam te wéral ko ba liggéeyub Serigne Bamba bi nga xamante ni tubarkàlla moom la yor ànd koog murid yi yàlla dolli ko ci ay ndam dolli ko ci ay ngërëm ci barkeb Serigne Saliou di nuyu ko mboolem koo xamante ni yaa ngi wétali ko émission bu mag bi ci dëkk bu mag bi ci télévision bu mag bi di Ndindy 24 muy xam-xamle di nuyu sama baay El Hadji Mor Mboup mu baax mi di ñaan yàlla guddal fanam te wéral ko ci barkeb Seexul Xaddim dëbb ko kàttan te dëgëral ko ci barkeb Serigne Saliou gunge ñu lool Mboup ba nu gën fee ñeme bu baax a baax a baax di nuyu nag mboolem koo xamante ni nii yaa ngi safoo site bi tey nag tubaarkàlla defe naa ku déglu da nga dégg ndax dañuy waxtaanee nit ku mag muy damel teñ amary ngone sabel El Hadji Mor damel teñ amary ngone sabel ku mat a waxtaane la ndax ku amoon jom la ku amoon personnalité la ku amoon dignité la waaye nag ku amoon solo ci waa réewum Sénégal la ndax nag moo libéré Kajoor ak Bawol fi buur ba Jolof nekkee lali fi li fàkk sonal waa réew mi kenn amul jàmm tubaarkàlla damel teñ amary ngone sabel moomu nag moo ñëw jële fi loolu
waaye buñ ko waxtaanee rek waxtaanee réew mi ndax moom mooy mbokkum waa réew mi. damel tañ Amary Ngoone Sobel boo ko waxee nee nga kër ca Yaasin damel Amary Ngoone Sobel boo ko waxee nee nga kër ca Ndeela damel tañ Amary Ngoone Sobel boo ko waxee nee nga kër Maajoor kon mooy réew mi 33e damel di Kajoor damel Amary Ngoone Sobel nekk première damel teeñ bu njëkk a falu ci Kajoor ak Bawol ba ci Lajoor mi nekk 33e damel ci Kajoor damel tañ Amary Ngoone Sobel mooy seen maam képp ku sant Fall rek danga ciy sëtu muy koo xamante ni géej la ko yaatu la xajul sax ci benn émission waaye dana def suñu kéem kàttan indil leen ci li nga xamante ne nii moo ëpp solo ci dundu damel tañ Amary Ngoone Sobel comme El Hadji Mor noonu laa nuyu waaye maa ngi nuyu nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké njurul sama sëriñ moom Serigne Saliou njurul moom Cheikh Abdoul Ahad Mariama Jaxate Gaynde ak Njoloor gi di ñaan yàlla guddal fanam téwéral ko di yëgle waale ngóob moo xamante ni moom lay woote samedi ca njurul di jiwoo képp koo xamante ni yaa ngi safoo Pape Mboup géwélu Serigne Saliou man aw ma lu dul sama Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké njurul maa ngi ci woo képp koo xamante ni sama xarit nga wala ngay sama soppe wala ngay sama am di jàmm wala ngay sama dëkkandoo maa lay woo ñu ànd dem ci njurul liggéeyal sama Serigne ndax ndigal kat dara mel ni moom te ndigal jib na jëfee ci topp ndax waykat bu ne lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba jël njariñ jox ko te toppul ndigalam El Hadji Mor kàddu gaa ngi noonu. waaw El Hadji Pape jërëjëf ñu ngi siyaare nag de passage El Hadji Masala Thiam di nuyu Socé Mboup historien international ak El Hadji Mbaye Daw Fall ñu ngi leen di siyaare baax a baax wax nga dëgg Pape El Hadji Pape néegub géej dañoo yàgg ci poire bi ca latukaay bi ngoon a jéey ba léegi néegub géej ci nekk fanweer demee nag ñett yi fi nekk yëpp Fall leen sant la jot li ko jotul ci nguur gi ndayam Ngoone Latir rek laa sant Fall demel message am jur ko Ngoone Latir Fall waaye demel Amary Ngoone Ndeela dagal naan Pape ndeyam Ndeela la tudd kon loo xam ci demel Amary Ngoone Ndeela soo ma laajee lan laa xam ci damel tañ Amary Ngoone Sobel mi ñuy waxtaane danaa ci sawar ndax moom soo ko toppee day sëtu ci Ousmane bu Affan mi nga xamante ni nii moo dal Rasulullah waaye soo ko toppee day sëtu sax ci si Abdou Khadir Jaylaani ndax si Abdou Khadir Jaylaani moo jur ku naan xiit moo jur nuway moo jur adan nag moo jur saamaan moo jur suufi mooy saamaan ibnu suufi mi ngay dégg saamaan ibnu suufi moomu nag moom moo jur wal mi ak walil ñuy ay seex wal mi ak walil ku ne dégg na leen walil moom la ñu dénk nag njóogu mag jamal jiwaan moom jiwaan ñuq faam ma jóge woon faam gundaat mu am ci laman de ci fu njóogu laman de ci fu njóogu nag ak nguñu njóogu ak yanquba njóogu ak tabara njóogu ak fatim njóogu ak bàcci njóogu ñoo bokk njóogu mag jamal jiwaan ñuq faam kundaa mi jóge woon faam kundaa te damel tañ Amary Ngoone Sobel la ma dëcc fu njóogu la bàyyam tudd la ma dëcc fu njóogu nag dafa dëkkoo jigéen ju naan yeseer mbay ca jëtti am ci jëleen yeseer mu sanc ndaat la ma dëcc fu njóogu dëkkoo na jigéen ju naan ji ñaax njaay ca jolof am ci lat gi ñaax ak Amary gi ñaax la ma dëcc fu njóogu El Hadji Mor dëkkoo na jigéen juñ naan ndasit am ci ma ndasit waaye nag dafa dem làmbaay ci tëng gi ci làmbaay denc fa na Ngoone Sobel mum Sobel waali mum waal sare mum sare njaajaan njaay am ci damel teeñ Amary Ngoone Sobel mii nga may laaj kon Amary Ngoone Sobel noonu la juddoo ci kër baayam di leman dëcc fu njóogu mi nga xamante ni tubaarkàlla nee naa la dëcc fu njóogu ak nguñu njóogu ak yaali njóogu ak tabari njóogu ak bàcc njóogu ñoo bokk njóogu mag jamal jiwaan ñu faam faam kundaa waaye damel tañ Amary Ngoone Sobel El Hadji Mor dafa am nu mu juddoo te ni mu juddoo dafa am ay kéemtaan yu ci am ndax nee naa la Ngoone Sobel bi nga xamante ni nii la ma dëcc fu njóogu may nañ ko muy sëy si xam ngeen ni aaday réew mi mooy képp koo xamante ni da ngay séentu gan da nga woo say xarit woo say dëkkandoo woo say am di jàmm woo say bokk
la ma dëj fu njóogu noonu la ko defee yëgal ko mboolem ko ko war a yëg ba yëgal ko xaritam boo xamante nii ab sëriñ la bu aay ci wàllu ñaan ñu naan ko Amary Dia Amary Boubou Dia bu dëkkoon Fuuta. Amary Dia ñëw ci xew wi guddi gi nga xamante nii Ngone Sobel wàcc na ci kër gi xam ngeen ni ab seet bu wàccee ba ci suba ga day jël njël ca njël ga nag jël njël mooy fajarteel nga jël dugub sabe di ko def ko ci gënn jug waxtu njël def ko ci gënn gi di ko soq bi Ngone Sobel defee loolu ànd ak ay toppam jug ci njël li di soq Amary Dia néeg bi mu tëdd mi ngi dégg kuur yi bi mu yeewoo la wax la ma dëj fa njëgu ne ko ndax ñi doon dëbb biig sa waa kër la mu ne ko waaw mu ne ko ñi doon dëbb de dégg naa ci koo xamante nii kuur goo xamante nii ka ko dëbb ndigg la mbire nga ca kuur googu de ka ko dëbb jigéen ju baax jooju ku ko dëkkoo danga ci am ko faj gàcce la ma dëj fa njëgu ne ko waaw ndax bu déggaatee kuur gi da nga ko xam mu ne ko waaw loolu waral mu dajalewaat seet bi ak ay toppam ñu soq bi yor ñu taxaw ne ñoom ñaar Ngone Sobel ñëw ànd ak topp yi ñu soq bi yor ku dëbb jox sa moroom mu dëbb ku jëbb rek jox sa moroom mu dëbb ba keroog Ngone Sobel daal di dëbbaat Amary Dia daal ne ko kee de moo dëbboon kuur ga kee lan la ci yow mu ne ko kee mooy sama soxna si nga xamante ni moo fi wàcc démb ñee ay toppam lan ñoo koy jàppale mu ne ko jigéen gee laan la képp ku ko dëkkoo da nga ci am ku faj gàcce da nga ci am koo xamante ni mooy libéré Kajoor ak Bawol la ma dëj fu njóogu nag daa tey bég lool daan ni ko li nga wax nii de su amee doom ji bu juddoo yow laa koy tudde Amary Dia ne ko doom ji góor lay doon duggal ko xel ba bindal ko ñaanal ko ci mu ne ko bu juddoo bu dee góor la yow laa koy tudde moo tax damel teeñ Amary Ngone Sobel mi ni waxtaanee Alaaji Mor Amary Dia lañ ko tuddee Ngone Sobel ndayam nag moo tax ñu naan damel teeñ Amary Ngone Sobel waaye Amary Dia lañu ko tuddee kon Alaaji Mor kéemtaan yooyu moo am ci gan ak jamono damel teeñ Amary Ngone Sobel. waa Alaaji wax nga dëgg loolu kooku nag mooy damel Amary Ngone Sobel yaakaar naa ne mooy premier damel de Kajoor ragal naa ni jigéenul Kajoor jigéenul Bawol ku mag ku xam nag mooy ñu bari seetu nañ ci moom am ay njeexit ci moom tey moom la ñuy waxtaane wax naa leen ñi leen poire bi daa yàgg ci diggu géej fanweer dameel yi ak ñett yi di kakal lépp Fall leen sant ca cosaan daa yàgg ci réew mi cosaan baax na lool dana tax nga xam sa bopp dana tax nga xam fi nga teg sa tànk cosaan baax na lool dana tax nga xamee ñu gore ñi ak ñu gorewul ni ca gore ak gore danoo nuroo ci bokkunu kon bu la yàlla dimbalee nga bokk ci askan juddu ca namp ca ay waay da nga fexe askan woowe bu ca def dara lu ñaaw loo xam ne ba léegi ñu ko waxtaane sa ginnaaw ñu fi jaaroon bari na ba tey ñu leen di waxtaane atum jéeri joor ndeela mu samba yaay at moom dee ca kees 1904 yàgg na waaye atum jéeri ba rek ngay dégg loolu jaloo rek tax genn ngeloo rek yi 1895 muy xaajal sul yaakaari jaam ñi xam ne moo gën ñi gën ñëpp gën ñi jëkko gën ñi ñëwagul ñëpp ba mu jur ci ndar ña fa nekk bari na waaye la sekk 7 ans da ngay dégg kon Pape loo ci dafa Amary Ngone Ndeela damel da nga xaar mosu fa def ñaaw mosu ko fay wax waaw tubaarkàlla El Hadji Mor wax naa la ni nga xamante ni damel teeñ Amary Ngone Sobel noonu la juddoo waaye damel teeñ Amary Ngone Sobel nag bi mu juddoo dafa fekk réew mi am ku leen not réew mi sonn lool jaaxle lool ngir noteel rek am ku fi nekkoon ñu naan ko lali fili fàkk di buur ba Jolof ndax booba Jolof moo fi newoon doon réew mi dëkk yu ndaw yi fi nekk yëpp nekk ay province waaw di jël seen teraanga dafa yóbbu buur ba Jolof nekk fi yilif réew mépp ndax loolu moo waraloon sax dëkk bu nekk amoon nga loo xamante ni da nga koy xaaj ci sa koom-koom di ko yóbbu ni lempo mel tey di fay ndax El Hadji Mor waalo daan nañ yóbbu xorom gànjool daan nañ yóbbu géej gu wow siin daan nañ yóbbu cëggal guy saalum daan yóbbu kiriñ tinding ak teng-teng ak teng-teng
Bawol daan nañu yóbbu am soow. Kajoor suuf. Kajoor diggante Kayaar ak Lompul ak Mboora daan jël suuf si ne ci tefes gi def ko ay gàll di ko yenul di ko yóbbul la li fili fàkk di buur ba Jolof. fasami di jaxalangu. bu ñu eggee di ko sottil ba mu kawee fas yi di jaxalangu wala bu génnee ngoon gi ñu tegal ko ci lal ko ci ay sër mu toog ñu nangu ca kaw muy noteel bu metti loolu la tubaab bi wax le Sénégal d'autrefois ou bien le Sénégal avant la bataille de Danki. doom ñi bàyyi lii métti na. réew mi sonnoon lool jaaxle woon lool waaye damel tañ amari ngoone sobel nag bi mu commencé bi nga xamante nii màgg na bàyyam di ko yónni ba am fukki at ak juróom-ñett ci la wax baay lii may dégg nii rek lan la coow li coowal buur ba Jolof li coow la li fi li fàkk li lan la lii ngeen di yóbbu Jolof pour lan la baayam ne ko dee doom de lii de day loo xam ne dañ ko fa fekk rek te mënuñu ko dindi sëñuñu koo bañ ñu di ko def ab kajoor day amum xel mu ne baayam lii de boo ma dimbalee danaa ko fi jëlee mu ne ko nu ma lay dimbalee mu ne ko da ngay fexe ba bawol ga sama sungu fi ngeen di jóge xam ma kajoor gii ma juddoo ñuy samay bokk ñëpp xam ma danaa ko fi jëlee muy def noonu di dem bawol di nekk kajoor ba kër ndeyam xam ko. ba kër ndeyam xam ko kër baayam xam ko ñi mu bokkal ñëpp xam ko réew mi ñëpp xam ko ci la dajale nag kajoor waxtaan ak ñoom pour nag fas yéenee dem Jolof dal ci kaw buur ba Jolof la li fi li fàkk waxtaane ko moo tax ku ànd ak say mbokk ànd ak ñi la yàlla booleel lu ne mën nga ko daat yi waxtaan doo dégg olof naan wuré wa dem na këng waxi mag dem na ngañ taali bàgg war mbaam El Hadji Mor ngañ taali guyle woon gu nekk diggante ngàcc ak kër bage ngañ taali mag ñi bu masaa amul lu leen ñor dañ daan dem ba ca guy ga wër ko teg seen loxo ca guy ga daan ni nangam ji fas yéene nañ koo def te duñ ci dellu ginnaaw nga xam ne wax jooju moom dootul wax ju dellu ginnaaw damel tañ amari ngoone sobel ànd nag magi kajoor yeeg ñëpp ñu dem ba ca guy googu dañ taali teg fa seeni loxo wax daan ni tey jii bu ñu yóbboo suuf bu ñu eggee bu ñu buur ba Jolof naree toroxal nañu dal ci kawam kon xam nga ni wax nañ ko ci guy dañ taali kon wax jooju mënatut a dellu ginnaaw ñu waaj nag waaj ba jekk daal di wax baayam la ma ndëj fu njóogu ne ko tey doo fay bàyyil ma fay ma yóbbu suuf si ànd ak nit ñi daal di dem bi mu demee Jolof yóbbu suuf si waaye nag dañ ko waaj ndax dañoo dem ci dégg boo xamante ni dégg danki la tudd danki dagg fay ngeer dagg fa ay ngeer ay jàkk sot ko ba mu ñëw ba nga xamante ni nii day mel ni ay fitt ku nu ko jam rek da lay dugg di ko suul ci taatu ngeer yi diggante Kajoor ba Jolof ñu suul ko ci taatu ngeer yi ba ñu demee yóbbu suuf yi buur ba Jolof yéex a génn ñu xëpp ko fa woon ko ginnaaw ñibbisi faale wuñ ko buur ba Jolof ne nañu ma leen dabal ñu dab leen xare ba commencé na ñuy añyeer nag ak ojoor day amul xel ñuy añyeer di jël geer yi naan geero jox ma wu jàkk taatu ngeer wun jël fekk fa jàkk sànni leen ko jam ko muy jam fas yi di jam nit ñi ba waa Jolof bu dañoo mujj jaaxle naan ñin kat mën nañoo xeex ak ay nit waaye mënuñoo xeex ak konkali ngeer yi toll nii di joxe jàkk mën ñoo xeex ak ñoom kon nañu daw ci la ñu dawee damel tañ amari ngoone sobel noonu la def ba dal ci kaw buur ba Jolof la li fi li fàkk dal ci kawam ba dugg ci biir gàngu naayam yi jëfanteeg moom loo xamante ni tax na buur ba saay mu nekk dameel ci Kajoor day nekk teeñ ci Bawol. Alaaji Pa wax nga dëgg loolu nga wax dëgg la bi mu ñibbisee nag yàlla dogal ñu ko ñu organiser ko ak fem nag boo ko déggee ca Kajoor mooy feet jàllale ñu mel noonu koo def des na la organiser bis dëgg la mu ñu jàpp bis nag muy fem gu mag ci Kajoor Bawol ñu woote ko ñii léttu ñii fuddanu ñii sañse yëpp dajaloo ci biir fem googee nag xaban yam doon rey heure bu ñu xëyee naa ngi ma xaban ñu rey ko am ca xaban boo xay ni daa naaw ba mu tëbee naaw ak bant man ko yewoon dambalaan ko moo daal ca bopp la ma ndëj fi jóg mu gaañu Musaa yi loolu moo rey baayam Alaaji Papa Lo loolu dëgg la Alaaji Mor gis nga la ma ndëj fi njóogu bi mu defee noonu waa Kajoor ne ko nag dafa tàllal loxoom Kajoor jox ko junjum mu tàllal loxoom Bawol jox ko junjum géwél yi woy ko mu nekk damel teeñ moom mu njëkk nekk damel teeñ
Amary Ngoone Sobel mi ngi falu ci 1749 après la bataille de Danki waaye nag mu ne leen man du ma nekk damel sama baay laay fal ndax du ma nekk buur sama baay di nekk baadoolo du ma reeree yàpp sama baay di reeree mbuum. mooy li ma la waxoon léegi rek. kon jom fit ngor yàgg naag damel teeñ Amary Ngoone Sobel mi ñuy waxtaanee waaye nag gis nga yàlla bu rëddee nga effacé mu rëddaat nga effacé balaa rëdd da lay effacé doo ko rëdd sa kaw la man de fu njóogu baayam damel teeñ Amary Ngoone Sobel mii doomam def na lu rafet ndax ba mu amee ndam ñu fal ko dañ leen man du ma nekk buur sama baay di nekk baadoola du ma reere yàpp sama baay di reere mbuum kon sama baay moo doon buur. ma ko du kay dañ ko war a noonu la defoon moo xeex baal boobu mu sarax ko baayam. waaw léegi nag waaye yàlla namul ci baayam nguur gi ci moom la namm nguur gi ñu jàpp feet goo xamante ni juróom-ñaari fan la di rey ay nag comme ni ko El Hadji Mor waxee ñii fuddunu ñuy léttu ñu defaru ba jekk saa suñ xëyee di tëgg di way di feetu ngir indépendance bi réew mi am réew mépp am jàmm di feetu ngir loolu saa suñ xëyee nag xàbboon yi ñu daan rey am xàbboon woo xamante ni moo rëcc ca gétt ga naaw ndàmbalaan ga dal ci kaw lamante ci fu njóogu mbëkk ko te garmi du daw du gestu ba gaañ ko ci la faatu wàccub liggéey Kajoor ne ko yow kat bëggoon nga sa bàyyi falu doon dameel waaye yàlla ci yow la bëgg nguur gi kon yow yaa doon dameel waaye lan mooy dameel dameel mooy yaanu damal yat wi nu xamante nii moom la nu noté woon loolu la ko Kajoor wax yaay dameel mu ne lu tax mu ne yaay ñu damal yat wi nga xamante nii moom la ñu noté woon te mënuñu dara yaa ñu ko damal kon yaay dameel waa Bawol ne ko yaay teeñ lan mooy teeñ yaa nu teññil teeñ wi ñu yenoon kon yaay dameel kon mu nekk dameel teeñ gis nga El Hadji Mor la li fili fàkk di buur ba Jolof lu yéeme ku nekk war nga cee jànge ndax noteel dafa yéeme. yàgg na ci réew mi yëpp xeex boo fi gis rek ñaari yee tax mu am kii dee bañ ko not kii bëgg a note ak bañ ko la not rek mooy dox ba tey jii xeex boo fi gis looloo ko waral. sama baay El Hadji Mor juróome ngi nii ku koy def yàlla ngay bëreel te ku bëreeg yàlla daan yàlla bu sampee nitam nga bëgg koo daaneel bëreeg yàlla yàlla bu sampee nitam nga bëgg koo daaneel bëreeg yàlla te ku bëreeg yàlla daanu El Hadji Mor dama ne juróome ngi nii. waaw ku ko def bëreeg yàlla te ku bëreeg yàlla daanu mu yefal ak màgget faj ku rep yeddub dof naabub ragal suuxatug ëkk ku ko def yàlla ngay bëreel te ku bëreeg yàlla daanu. dëgg la moo waral la man de ci fu njóogu doomam di damel teeñ Amary Ngoone Sobel bi mu jaaxasoo ko la li fi fàkk yàlla ànd ak damel teeñ Amary Ngoone Sobel moo waral yàlla daaneel la li fi fàkk di buur ba Jolof. Alaaji Pape wax nga dëgg xam naa nag émission bi du mën a gudd tey jii ndax dunoo jóge ci màggal gi coono yi bari activité yi bari nit ñi sonn waaye dama Amary Ngoone Ndeela benn émission rek xëyul ci moom cee fanweer damel lañu ak ñett yoo xam ne ko ci Kajoor Bawol kenn ku ci nekk ne def na la seet benn par benn waxtaan caw waxtaan say jaloore ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp dañ leen na man rek moo tax ñu jël si waat waaye jot kenn mu ko te waajal gàmmu gi nag nañ ko waajal ndax mooy bisu Rasulullah ci maam Borom Tuubaa ko bëggan da ko fonkan lool ñu war a dem Ndar nan dem Ndar ñu war a dem Dakar dem Dakar ñu war a dem ci daara dem ci daara yi ñu war a dem Xelkom dem Xelkom ñu war a dem ci dëkk dem ci dëkk bi ci ñaan sëñ Muntaxa yàlla may ko fa lu gudd may ko wér may ko wérle màggal gi nag moom màggal gu ñëwut mooy dàq gawoon sëñ Tuubaa bisam bis bu ñëwee rek mooy dàq benn bis di ñaanal nag sëñ maam morom sëñ Fallu yàlla yokk leer tàggale yéenam amiin barke sëñ Saliou sëñ Moussa mi fa bàyyi ak i rakam yàlla jëmbat leen ci téye leen ci jàppale leen amiin bu ba lépp loo xam ne sëñ maam Mor waajal na ko ba bëgg na ko sëñ Moustapha àggale ko bu baax a baax a baax a baax a baax jàmbaar yi nekk ci màggal gi nag di def lu baax faaw ñu joobee leen ku mel ni sëñ Mamadou Daloum sëñ Abdou Lahad ak sëñ Moustapha te sant ba doomi ndeyam ak sëñ Bello Ngam ayortu moom mi gewee lu ko war ci màggal gi def na ko bala sëñ Daram Dior subaa bi ñëwaat tool moom lay def nawle bu ndef ñëwaat tool moom lay def nawle ku mu war a teral ci bis bi teral na la ku mu war a dimbali na la ñu ngi koy saari sëñ Cheikhouna Mbacké Darou Salaam mu soxna Bintu mu soxna Mbenn Ngab
mu Xaadimu Rasuul di siyaare nag Seexu naa Mbàkke crédit baax a baax a baax ak aduna ak waa sëñ Maloua Ngabou gépp ñu leen siyaare di siyaare ñëpp sëñ ko sax tuloo ñu koy siyaare baax di ñaan yàlla may ko fan gudd may ko wér may ko di siyaare nag sëñ Saliou lu ko war te màggal gi def na ko ku mu war a dimbali rek dimbali na la moom sëñ Cheikh Saliou ak taalibe yi baax yi Cheikh Papa Ndiaye Papa Ale Guèye waaye nag ci dëgg maa ngi siyaare bu baax a baax Cheikh Abdoulaye Lo ñu ne ko yëpp ñaanal yàlla may ko fan gudd may ko wér le ba lim na siir yàlla àggale ko di siyaare ak maam Fatou Mbacké mu sëñ Saliou ak waa këram yëpp ku lim juum Alaaji Pape maa ngi yokk a tànn. waaw El Hadj Mor waxtaan wi moo mel noonu damel tañ amari ngoone sabel xajul ci fukki émission ndax nee naa la damel tañ amari ngoone sabel bi mu amee ndam ci Kajoor ak Bawal yaayam dañu ko kër baay nag du kër amari jam yi di sa sëriñu baay di sa turandoo na la wutal kër loolu la waral amari ja jël am pitax bind ab téere takk ko ca tànkum ndajoor ba ne mag ñi topp leen ko rek bu leen ko sonal fu mu dal ngeen def ko kër. ak naaru góor ñu war naari góor yi takk ko pitax ma naaw dal ci bul ñu gor muy mbul ci toolu ngas mu looba damel tañ amari ngoone sabel jël fas yeew ca toolu ngas mu looba looloo tax nag ba doon na aaday ku bëgg a doon damel da nga jël aw fas yeew ko fa ko damel tañ amari ngoone sabel yeewoon bu fas wooy dund yaa xam buy dee yaa xam mu naawaat pitax ma ñu toppaat ko mu naaw dal ci ngi gis muy ngi gis pitax ma naawaat dal sugeer dal ci ak ngeer ñu gor muy sugeer mu naawaat dal ci ak ab janji muy janji mu naaw nag dal ci sàq ak lippab lambaan seen ba muy lambaay waaye El Hadj Mor damel tañ amari ngoone sabel bi matee ci samp kër baayam la ma dëj fu njógu doo ko waxoon ni dama lay jëlal ci néeg bi ma juddoo muy néegu mu yooyu jëlal ko tàkk yuga suñu dëkk tàkk yuga faali mu am ci Massamba tàkko ak Bougane tàkko ak Kor Dikke ak Joor Fatim Ngolañ ak bu ma yoro joxaay Massamba tàkko dem denc xura jëkkuli xànjar ji leen ci néegu sono am ci ma xura jëkkuli ak biram maa nga xura jëkkuli ak daaw dem ba xura jëkkuli ma xura jëkkuli nag moo màgg dem denc doomu bàjjanam Joor Fatim Ngolañ am ci damel maa joor kër maa joor taxaw damel maa joor moomu nag El Hadj Mor bi muy samp kër dafa dem Saalum dafa demoon këwoon ca Saalum buur Saalum mooy ko jooju Juuf mu am ci damel ma xura jooja mi daan tabaskee mbul di tam xaritee làmbaay di waree siin di gàmmoo Saalum ak béjjën biram jooja ak ma dikkee jooja ak sàmbiri jooja waaye dafa dem siin ñu jox ko corombigaan jeere mu am ci ñoxor baay corombigaan ak biram corombigaan mu doog a dem Saalum gii ma la wax ca kawoon ñu jox ko joojuuf mu am ci damel ma xuraja jooja mi daan tabaskee mbul di tam xaritee làmbaay di waree siin di gàmmoo Saalum ak béjjën biram jooja ak ma dikkee jooja ak sàmbiri jooja béjjën biram jooja moo jur damel dee calaw baasin damel dee calaw baasin moo jur gànkal biram nguñu gànkal biram nguñu moo jur burub gaarement sàmma ngàcc ak biram nguñu ngàcc ak menn ngàcc ak ma jooja ngàcc burub gaarement sàmma ngàcc moo jur ñoxor baay diggéen sàmb ñoxor baay diggéen sàmb moo sañ jaay jàmmañaan mi nga xamante ni sama baay alaaji soosi Mboup fa la dëkk maa ngi koy ziare mag loolu ak sama xarit yi nga xamante ni ay communicateurs traditionnels lañ mooy alaaji Cheikh Mbacke Mboup doomi alaaji Assane Mboup ak sama gaay yëpp suñ xaadim nga Rasuul Mboup doomi soxna may darm moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma moom gànkal Amadou ma xurji rekk dama leeg teeñ ak Ablaye Mboup mu baax ma te bëgg nit ak Moussa Mboup ak papa Mambay mu baax mi nga xamante ni ma nga ca Ndakaaru di téyeer bu mag maa ngi leen di nuyu di leen siyaare wala alaaji papa loo nga dëgg ñu ngi gërëm na di félicité nag benn maître tailleur bu ñuy wax sëñ Saliou Mboup Ndiané di ci mariage mag bi mu génn doon takk soxna na ko ñëpp ñaan yàlla gën a yéenim di ko siyaar di siyaare soxnaam Oumy Mboup boo xam ne moom lépp baax na keroog xool lépp sedd na ci yàlla na ko yàlla defal xéewal defal ko ndam dafa leen ak njaboot àggali seen yéene di siyaare bàyyi laan fàttuwuñ kenn de sedd ba mu jeex tàkk waaye nag alaaji Papa Lo ñu ngi siyaare sëti sëñ Tuubaa yi ndax am ñu dul sëriñ Tuubaa di siyaare waa kër Cheikh Bara ma ci lay ndax ñoo tax ma siyaare Rasulullah yi
ñu mën fàtte ba mukk Baye Abdou Assis di siyaare sëñ Fallou ay sëñ Fall di siyaare waa kër sëñ Tuubaa yëpp ku lim juum waaye Joor Jeng moom mu xam ne jigéen la dëkk suñu dëkk di joor yàlla ak joor mee joor bi ak joor bu neex maa woo jëng sall turama jigéen turama ca mbelalaan tanal bu gañ mu samele ba maam ba borom Ndar di rey maam ak mu samele sëf ko ci gileem yët ko borom Ndar maam da leen a rey sëf ko ci borom Ndar delu leen ko borom Ndar woo ko Ndar mu wujju Ndar ci ñaaxo jo loolu koo defan ci sa doo jëng boo demee Ndar danga ko miin mooy joor am sa ndeysaan la grande dame borom social mag bi nga xam ne mooy doonay ajaratu moomi Kébé ndeysaan joor 4.4 loin est le nord et le sud fu ne teraangam dem na ci Touba. El Hadj Mor mënu maa ñàkk wax ci sama yaay jooju. mu ngi koy ñaan fa lu gudd. muy ajaratu moomi Kébé. waaw Mballo Asta Binta Aram Dior. di jigéen ju yiw di ab baaxkat. tubaarkàlla. El Hadj Babacar Kébé njuga baayam bu ñëwaatoon jamono ajaratu moomi Kébé du sensé aw tooginam. mu judd bu rëy nag. waaye jikkoom yàqul juddoom. ndax ab juddu baax na loolu waaye jikkoo koy couleur nag ajaratu moomi Kébé moom El Hadj Babacar Kébé njuga réew mépp a ngi lay jëw di la ñaanal gudd fan ak wér taxawaay bi rafet na yàlla na yàgg yow bu la neexoon nga ne El Hadj Babacar Kébé njuga mooy sama baay rek doy na woy premier milliardaire boo xamante ni moo njëkk a takk ndigam takk ndomba topp Seexul Xadim doy na woy ndax juddu nga juddu bu rëy El Hadj Babacar Kébé njuga sa baay soxna Anta Samb yaayam Masata Samb Penda Kébé Xuja Gay Awolo Buri Sambu Koddu Fall Ñabas Njaay Aram Takku Mbere Jeng Ngoone ñëwul pende wàccil baax mbereg mbàccog ndumaan bara ndumaan ak jàngi leen ma sam pendlaw bi ñëw ma ca puri bu yaa sunub siin ma dem bab jàngaan yirim di buur ma sambay bay ba yàlla isa jéey bopp danga kajoor ak bool mbiri job bu ngoone tal peex yaa yàgg baax yàgg gën yàgg riis Alaaji Papa loolu li nga wax sa bàjjen d'accord naa ci ñu ngi siyaare nag Abbas Ba di conseil spécial ci Mame Balla Mbacké di gérant Xelcom automobile Dakar en face c'est Pape Diop di bienfaiteur de l'islam màggal gi lim ci def kenn xam ne mu toll dimbali na ci nit ñi maye ne nag maye ne xar lu maye ne ko Mame Balla Mbacké ñu ko saat di siyaare Abdou Ñaan nag di commerçant international Fass El Malick sant ga ñu koy siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax di siyaare Abbas Ba bu baax Alaaji Moussa Niang baax si ne fàttewul kenn Pape li duuf ci nag wi xëju ci cin wi sunu xol set na sunu xel daal ñu ngi lay bàyyi na nga tàggoo siyaare jege siyaare ba beneen yoon waaye Alaaji Mor kon émission bi day am deuxième partie ndax nee naa la ki nga waxtaanee tey du gone muy demee tañ amari ngoone Sobel ndax mooy maam yi waa réew mi waaw te boo ko toppee tamit duñ fi jug ndax war na maa ñëw ci ñi mu jaboote war na maa ñëw ci nga xamante ni fi mu nekkee maami Ajaratu Ndeye Mariam Diop waaw waaw wax nga dëgg mbokk ndey ma ko du kange jéey mbokk ndey ma ko du kange jéey ma ca Ndakaaru ndax damel maajoor bi ma la wax sànq dëkkoon a jigéen ju naan Yaasin buubu ci am ci biram Yaasin ma ñu naan bu lekkul ma ngay naan càmmiñal jaxeer Fall damel maajoor dem na tracé bu tracé may ko Fatma Fall ma am ci may sa Fatma Fall xarekat ba damel maajoor dafa dem Jolof buur ba Jolof dendee ko ñaari lingeer yi Penda Tabara ak Ngoy Ndaw Kumba Jolof waxtaanee ko Penda Tabara mag la ndax moo jur buur ba Jolof bi dem Penda Tabara damel maajoor ne kon naa jël Ngoy Ndaw Kumba ndax moo gën di gone jël Ngoy Ndaw Kumba am ci koddu Ngoy Ndaw Kumba kon Ngoy Ndaw Kumba màgg baax ñu yóbbu ko sagata jox ko barget ma ngoonem xel mu am ci kuli koddu Ngoy Ndaw Kumba kuli koddu Ngoy Ndaw Kumba moomu nag moom lañ dénk Fatma Cubb Xuraja Mbooj Barak Njaay Kumba Njaay Mbañi Mbooj mu am ci barget saa xewar Fatma mi nga xamante nii mooy bàyyi juróomi lingeer yi koddu Samba Aysata Fatma ma Xura Jaag Joor saa xewar seen bàyyi ngi teg jam waaye nag Alaaji Mor Amari Ngoone Sobel bu ñu koy waxtaanee duñ fi jug ndax moom moo jur Landeera Paraar ngéwul ba maami Ajaratu Ndeye Mariam Diop la sukaabe Ngoone Jéey Fatim Ale ni dimba Ngoone Maane kaar jëleen ak naar jëleen ak xuraje cee jëleen ak dawas jëleen buur ba Jolof jëleen ñuul biram jëmee ku ma burum njaabi bu kaari bii ge sàngu leen biram kurakan kooku maami Ajaratu Ndeye Mariam Diop la kon dañuy wàcc suñu kàddu waaye maa ngi nuyu nag koo xamante ni day kenn ci man muy alaaji Serigne Ba jàmbaari Serigne ma di bési la ji bu yàggul léeg tubaar kàlla ne naa ko bis yi dana bëri loolu alaaji Serigne ndax sa jikkoo la ko may jàng ñu ko tuddee mu woo ma ànd ak man teral ma mi nga xamante ni Alburu Ndiaye maam waaye maa bu joxu baay maamam
maa ngi nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi safoo Pape Mboup géwélu Serigne Saliou waa Touba Asalem fàttiwuma kenn maa ngi nuyu mboolem koo xamante nii sama dëkkandoo nga wala sama xarit nga wala sama am di jàmm nga waaye nag du ma fàtte Ajaratu Ndeye Mariam Diop mi nga xamante nii sëtu gànkal Amadou ma xuraja la gànkal Amadou ma xuraja sa maam bakkan dee na gille la raaftee ñu tëgg maga neex jàmmu njaay susalub kaani kayel amarum ndoo bekkaay sem suguy gureen gàmmu naa rek tubaab Samba Sadio saa xewar soxna mbay la bàyyam tudd ma nga ca pël ga ca saaxoor bindu kura caam mbay ñaxa na gàngu xàcc ndaw daaro njaay Ajaratu Mariam Diop sa maam waaye saa xewar soxna mbay bàyyam ak Abdoulaye soxna mbay ak Maxtaar Numbi soxna mbay Medoune soxna ñaan la seen baay tudd Medoune soxna ñaan ak Abdoulaye soxna ñaan ak Maxtaar Numbi soxna ñaan ak Binde soxna ñaan ak Aminata soxna ñaan barke saaxar Faat may seen baay bàyyam juróomi lingeer yi waaye gànkal Amadou xuruja sa maam nag ma xuruja la yaayam tudd ma xuruja damel teeñ biir ma fat ma cubb borom ate bu dëgg ba ca ngi gis la bàyyam tudd damel piir ma fat ma cubb satu la na ngóombul niim la delloo naar bi gànnaar ngay gun lëkke këf-këf lakke ko nga waaw jàkkari ma sàmm mbay ak ndënëx ndaw raat lay doo ñoo jam ca ngoon ma fanaan di ngoy fan ma cubb ndeyam barke saaxar fan waaye biri ma bu mu ngi daan maam ngoone fall la bàyyam tudd bu mu ngi daan maam ngoone fall nag fasul naan jaar ci deena ngi jàn déburaan ak deena géréw taaru mbul deena njoog jëkkëri ma gay yaasin deena saate nacc deena nënëx barke ñu mu deena cowaan yetti bëggee du mat ngor ma deena jobaas ngoone fall nday ja ca sàmba njaate ak mbaar njaate amari boobu caande fari ma tam tencañeer jaafuñ ba tencande landeere paraar amari goone sabel borom kajal bool mi ñu wax Alaaji Babalo émission bi dañ doon ko yebal foofu benn yoon ndax li nga xam ci ñooñu du jeex ñu ngi lay ñaan nag yàlla bàyyi laa sa xam-xam ca may la fan gudd ca may la wér ca may la wér dem ñu ngi saare ñëpp di nuyu waa HLM Ajaratu mu seen ñu ngi ko saare bu baax a baax fàttewuñu soxna Adama Mbaye fàttewuñu waa kër geeg njaboot gi ñëpp membre bu seur du gérante épicerie wax dëgg di madame Aziz ñu ngi koy saare di saare ñëpp kontaan nañ ci ñëpp di aset lam ca tàkk di ñaan émission bi nag semaine bii ñëw incha allah dees na ko del sal gàmmu ji ba ñëw ñu ngi ñaan nag gàmmu gi ñëpp dem ci jàmm di ko ci jàmm ca bàyyi fi jàmm ci daraja Xaadimu Rasuul di saare nag alaaji Mame Balla Mbacké la bee fetal islam ki na seen pétawet jërë ngeen def alaaji Papa beneen yoon